Macky Sall da wara gannsil waté ngey pour def conseil des ministres décentralisé fi nga xamantene moy ancienne ville ancienne ville de Rufisque ñu lañ ko tuddé légui yow dañ bëggona xam lan ngeen di xaar ci ñëwu Macky Sall bi fi ni ah en fait man ah ñoom bi man leen rek la xamantene mom lay réclamer moy talibi nga xamantene dafa jëm yoonu yu Sumbar Gane bi yag na trop ba mu yaxo ba legui ken mënu ko fexé ba défar ko té fofu dafa yobbu yoon yu bari parce que li dem ci village de rue de Niabe yop tali bobu la man da sama sañon tali bobu tam dinañ ko défar ba paré bloquer né ben circuit commercial parce que amna ñu daan tok fofu daan jaay ndax tali auto yi daan romb fofu fi lañ daan fajj seen soxla yoy lool non yep arrêté na ba paré à part lolu problème canalisation bi ah problème mbalit mi tangeñ mom canal yi mom mo yaaxa dëkk bi même suñu mënul fermé canal yi au moins ñu udal ñu ay produits yo xamantene nañ koy mëna def ci canal yi parce que c'est pas sûr microbe yek yep té xalé dañuy genn di fossi mbéd mi té c'est pas sûr dal légui yow li ngay xaar moy ci Macky Sall mu défaral len canalisation bi légui ci walum insécurité yow lan nga ci wax yow si insécurité bi ñu yok ko bu baax parce que dal dëkk bi wërtul affaire banditisme yi bari na affaire drogue yi bari na xalé yi di tuk yamba bari na do comprendre dal légui est-ce que téngé ci waté ngay amna ñu xey ndaw téngé amna ñu xey yow lan ngay wax Macky Sall ak lan la leen wara mëna défar ak ñi ñi mëna am xey ah fi ñu téngé mom da nek ville bo xamantene da fay yag té ville bu ñëpp xamé la c'est période colonisation bi war nañ mëna am ben entreprise bo xamantene dina jël ñu bari fi jeune yu bari pour ñu liggéey parce que bu wéso usine soko sim bi xalé yu goor yu bari amuñu liggéey ñu bari ay maçon lañuy nekk tay mu neex bu suba wu neex war nañu mëna trouver même donte jam ñaajo lañ koy def sax ben usine bu ray bo xamantene ndaw yu bari dinañ ci am xey pour mëna satisfaire seen besoin voilà merci beaucoup soxna si à whatsapp la teranga.info lay gëreum mëna créer ci information voilà légui yow accueil bi j'espère que dinga dem accueillir président bien sûr en tant que son président de la république demay guen accueillir ko waaw dalal ko acciam ndax tan nga ñun lool lañ xam taw ñu ngi setlo sank ba tay yene ngi ram ci auto bi nga xamanteni mom ngeen dugg embouteillage ba ngi leen di téré dem yow lan ngay xaar ci président de la république pour mo safantal li nga xamanteni jafé jafé yi nga xamanteni yene ngi koy dund way ñu ngi dund lu yéme nak bir tengej parce que canal gi ben rek dañ ñu jëk fat ben embouteillage bi metti na torop da ngay bëgg dem fenn pour nga dem ngandi problème la mais comme yalla mom la fi tek nañu sotural rek ba li bu mëne gëna yokku tali bi mu yokku ko te yalla tax lool ngeen di xaar ci lool lañuy xaar ci mom waaw merci beaucoup amul ben problème ay Macky Sall mom moy gannu sel wat te ngay ci cadre au conseil des ministres décentralisé bi nga xamantene mu ko dal tambali nako ci région yi te ci wér bi ñu nekk ni moy wéru sulé sétu nañ ni wa région de Dakar ñom ñoo ayé particulièrement banlieue bi tay tay lay tambali fi ci Rufisque après bi jogé dal ci Bikine après jogé ay yow lan ngay xaar ci Macky Sall ci ñoom fi ci tengé yow canal bi ngay xaar ak marché bi nga xamantene war na ko defal fi ci tengey ci walum xey mi aussi tam lan nga ci wax yow ana mu jappale jeune wax deug yalla mo jeune yeb ñi ngi def ba ñi nga xamni ñi coincé ñi bari jang nañ mais problème moy université ba xé mo tax ñu indi coincé ni mais nañ leen jappale tam amna ñu bari ñi ngi am sen diplôme ñuy tok ci jotay medi di nana ak ñi ñi dem dugg ci lu kenn xam mom ñom lañ nara jappale ñi jang parce que mu no xé nga jang rek ci suba ba ngor nga am sa diplôme ngay dem tok jotay ata di digënté lu tayoon neew tay ni Macky Sall warna fe ñew pour xol exactement lan moy sen jafé jafé fi ci tengej ci cadre mo conseil des ministres décentralisé bi nga xamantene tambali lako ci yenen région té tay gi ni wa tengej ñoo ayé yeen lan ngeen di xaar ci mom fi ni ñun mom jafé jafé yi ñi am fi tengej mom bari na mom parce que ndox ak lenen ñun fi ñu dëkke quartier yi cité Gabon HLM Medine ñun buñu amé tay ji ndox dinañ tok 2 jours duñu amaan ndox ba fima la koy waxé ni demb ci guddii ba tay ji amuñu ndox barki demb lañu gëja am ndox té yoy ñun buñu sañoon mu jappalé ñun ci ñun sonu nañ torop wa tengej sétu nañ aussi tam fi ni fi ci tengej ay canal ño fi nek à ciel ouvert yi nga xamantene bu tawé ndox mi tam non lay taxawé même nord muy nawet ci tam ndox bi ni lay kiyé ye lan ngeen di xaar ci Macky Sall pour mu défaral lañ ñun mom canal bi mom buñu sañon président jappalé ñu ci ndax ñi fi ñew ñëpp président yi fi jaar yëpp diggé daal lañuy def ak ñun mais après do am ben suite
canal yaangi ni bu tawé ñun dañuy bëgga dé xet gi fi ñu taxaw ni sax yow gis nga xet gi ni mu xéñé ba paré tek ci ñun yoy gis nga ko dañuy sonu bay bëgga dé musikère yi da ngay dem jënd musikère ken mayewul musikère yi da ngay dem jënd ji musikère so jëndul musikère mëno am loolu légui dal ya ngay xaar dal fi ak mu fi joggé mu dégg leen li nga xamantane dal ko dana ko mëna ah ñoo ngi xaar loolu ñoo ngi xaa wa digé yi dal mom wa deug yalla ñu sonn nañ ci dal lañ soxla jëf lañuy soxla ñun fi meeni ñun population tengé dal mom fi meeni jëf lañuy soxla digé yi dal sonn nañ ci mom fi meeni mom nañu jappalé dal mom bu ñëw fi dé téral wakala mom wakali fi am wakali fi né lan mo fi nek li fi manam dëkk bi défaré dëkk bi quoi comme ñu ko défaré ni maire ñu ko défaré japp ci commencé tabax défaré ki bon bi té commencé kaba yag na ma ram 3 ans xama 4 ans ni la mel bobu légui avant légui bobu légui sa avancé ah ñi fi nek ñi ci jëma japp ak estat bi ñi fi nek ñi fi jëma japp japp estat bi yoyu sel lu ñu du ndox la gëna yor ay salté la gëna yor ko ndox né la fi heure bi la tax mais né da fi jog dañ koy nettoyer tay gis nañu ni ñi ñangi effort parce que président war na fi ñew après di balay di dédicieu yeen lan ngeen gisé lolu wala da ngeen di ñaan affaire lolu way lolu way lañu ñaan mu gën di continuer way quoi waaw mu yam ci bëssu tay rek ko defa parce que président ñeet mi war na fi ñew ñi fi nek ñu ngi am ay gars élément gisoo élément yi ñu am ni ñoy defar ki nettoyer mom kéri suñu problème moy nawet bu ñu jamm am waaw légui féké noran mom no leen di def ak ki bi salté bi sonk yoy waaw duñu am yoy yeb duñ ci am dara mu gënu jappalé sax mu gënu jappalé parce que ñi fi néw nak ñi fi nek dañ bëgg ñu wuté quoi parce que ñu ñu gëna soxal sax moy estat bi dëkk bi quoi xam nga fi dëkk bu amul net andu bax ci walum xey yow lan ngeen di xaar ci Macky Sall pour mu jappalé lan ñu dañu am nañu xey mais xey bi buñu law parce que ñu ay coxeur lañu ñuy stalé bi di liggéey am jamm am salam quoi ya gënë fi 40 ans ñu ngi fi bëgg ci nek fi ma am jamm yor famille dimbal suñu bop quoi mais dal ñu ñu gënal mo ñu defal ñu dëkk bi jappalé ñu quoi war ma di sall bañ ko lebut won ko fi nek quoi ñu dafa war ñu rafet lu bu baax li Macky Sall di ñoo fi ci Tengej est ce que Tengej don na dëkk bo xamantene ni dafa don dëkk bu yaat dëkk bu bari ay jeune dëkk bo xamantene xamna ne Macky Sall bu fi ñëwé bu xolé bu baax situation Tengej dina am lu fi wara mëna def ndax Tengej dafa dekk dekk bo xamanteni fu nit di dem rek duñ fi aw kon te ngeen dafa wara nek dekk bo xamne dañ ko wara defar xol bu baax li nga xamanteni jeune yi mom lañuy joy problème jeune yi surtout lool lay wax parce que jeune yi ñoy yor ëlëk réew mi ñu mëna tok waxtaan ak ñom xol ci li ñuy dundu ñu jappalé leen ci ba paré problème bu tali parce que ñun ñi ngi ni dañuy xey di joggé ci biir Allah bi di jang ci fi ni tali bi nek na lo xamanteni problème bu doy wa la parce que ñun pour ñu ex fi ñi jang sé des fois dañuy nek en retard ay 1 heure de temps parce que tali bi baaxut amna tali bu jëm côté Youssou Mergane jëm fele keun yaay lo tali bobu mom dara baaxut jigéenu wëru yi ñing ci ciow parce que problème yi tali bi auto yi bu ñuy daw yow bo ci démé ba wacc sa do xam loy jang parce que sa yaram bi yépp day pass waaw ba paré aussi talibé yi man lool lay gëna insister parce que man lima sétlu man chaque jour damay tok diko waxtané talibé dafa bëri tëngé xalé yépp nga yalwaan té ay xalé yu ndaw kessé ngay gis ñu yalwaan doon na affaire bo xamanteni ni man daf ma marqué suma sañoon aussi Macky Sall bu ñëwé mu jéma xol nu muy régler problème yoyu dem ci waxtaan nak ñi nekk responsable ci tëngé légui yow lan nga koy demander mu élargir mesure bi nga xamanteni jël na ko ci retirer talibé ci yoon mi parce que déjà commencé na ko def fé ci Dakar est-ce que tay fi yaangi sét yaangi gis ni ñi ñangi ñi talibé ñu ngi leen di jëm récupérer di leen duggal ci centre Dakar yi non dama japp né dafa excégu nak parce que fan yi yépp ma ngi suivre information di dégg mais lool luma neex la nak mais bu excé fi tamit dinañu gëna neex parce que talibé yi mom man lool moy sama problème xalé yi ndaw ci mbéd bi di taxawalu lool dal moy sama problème mom ak sécurité bi tamit teungé sécurité parce que teungé dafa bëri ay xalé yu goor yo xamantani ni moy lool yaama gëna xam sécurité bi dal teungé nak ci yok dimbali ñu ci gone yi ndaw yi jappalé len te xalé yi mom ku len jappalé xamna ne yalla jappalé la lool ci walum xey bi lan ngeen di xaar ci Macky Sall ah xey mi nak mom xam nga ni ñun ñi ngi ni dañuy def formation paré guñu mu jappalé ñu rek ba nga xamanteni ni jeune bu jang ba génn ak say diplôme do dem tok di naan atay ci buntu kër yeek yoy bo jangé ba génn yo say diplôme mu am fuñ la duggal dal parce que Sénégal jeune yi jang nañ ba sonu yo sen diplôme yu du jeex mais kenn amu fi liggéey
ñepp dañuy xey tok ci buntu kër yi di ataya di dugg tamit lu seen yoon nek te lool yëpp ñakum xey moko waral parce que ku am xey di nga tal leneen lu dem di def banditisme wala nek ci leneen ak leneen bam lay indil ay problème nañu jappalé daal ñun jeune ñi buñu jappalé rek Sénégal jëm ci kanam.